asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum ñi nga xamante ne ñooy seetaan kan la ñuy topp ak kan la ñuy xool ak kan la ñuy seetaan bandi géwél tubaar fakàlla maa ngi nuyu ñëpp di leen bëggee di leen ziar rawatina nag suñu kilifa diine yi nga xamante ne tubaar fakàlla ku mel ni Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ku mel ni Laayeen yi macha allah fa tubaari kàlla képp koo xamante ne rek yaa ngi dox ci diine bi ziar naa la bëggee la. jox la sa wàccuwaay di wax Serigne Abdou Karim Mbacke sama sang bi yàlla na fi yàgg lool te wér bàyyi Serigne Khadim Mbacke doomi maam Awa Faye jooju nga xamante ne tarkalla mooy wasila bandi géwél maa ngi bëggee ñëpp di ziar ñëpp di wax suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na leen yàlla delloo ci seeni kër képp ku def ak képp ku deful may ñaan ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci hôpitaux yi am feebar jàngoro yàlla na ko yàlla saafara ku ci nekk dellu ci sa ak njaboot ak ñi nekk ci biir kër yi te yore jàngoro yàlla na ko yàlla saafara bu feeñ ak bu nëbbu ñoo ci bokk yam tey nag émission bi émission li ci ngéwél gi soo ko déggee day doy waar lool nee naa leen duma bàyyi fecckat bi duma bàyyi tamakat bi duma bàyyi lëmbalkat bi duma bàyyi kenn macha allah fa tabaarikàlla ñépp lay invité wante nag tey boo gisee ma def émission bi sama mbokk jigéen ñi rek laa bëgg a waxtaanal sama mbokku jigéen ñi kese laa bëgg a conseil parce que sedd bi ñëw na sedd bi dugg si na te xale yu góor yi dañoo gaaw ci deuxième femme dañoo gaaw ci troisième femme dañoo gaaw ci quatre femme ma bëgg na képp koo xamante ne yaa ngi sa biir kër nekk awa buru këram wala nga nekk ñaareel xaritu jëkkëram te bëgg sa jëkkër yam foofu kese dangay contacter ki nga xamante ne moom mooy bandi géwél nekkal fi nga xamante ne moom mooy jeeg gi ci biir kër yi ci biir goro yi ci njëkke yi ci sa sëyukaay ndax nag ab sëyukaay dañ koy ñàkk ab sëyukaay dañ koy ñàkk li ngay ñagee sa sëyukaay mooy jubóog say goro juboo ak say njëkke juboo ak say jarbaati jëkkër toog sëy te yàlla tax waaye tamit jeeg jaa ngi bëgg a sëy nekk ci biir kër gi njëkke may ko jàmm goro may ko jàmm jarbaatu jëkkër may ko jàmm ngir lan ñee guñ ko ñee ngir lan teg bët guñ ko teg bët ngir lan seen nijaay nopp na ko seen càmmeñ nopp na ko seen càmmeñ bëgg na ko pourquoi mënoo leen a ànd ak seen càmmeñ ci bëgg-bëggam pourquoi mënoo leen a ànd ak seen càmmeñ ci ki mu sentir non bala ngeen a toog njëkk yi rëbëje kër yi jaxase kër yi tas seen jabaru càmmeñ ñu dem ñibbi ñoom ñu toog na ñooy gérer du ñu sëy te duñu bàyyi ku sëy ma ne jéeg ji nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër gi ay jàmbaar lañu dugg ci waañ togg yàq rek jox sa njëkke mu lekk wala sa goro et boo ci déggul jërëjëf war nañ ne la merci beaucoup boo ci déggul merci beaucoup war nañ laa jàmmal sa jëkkër bàyyi ko nga nekk ci jàmm dund sa palmarès toog sa néegu say sëy ak sa jëkkër wante déedéet dinañ la teg bët duñ la may jàmm boo soloo ñu ne sama càmmeñ ñu ko jënd boo takkee sa fa ñu ne sama càmmeñ ñu ko jënd boo solee jesner seen ñu ne sama càmmeñ ñu ko jënd wante ki la jëlee sa kër yaay def ci yow ñeent ak trace indi la biir këram nga toog di ko bégal waa léegi dèjà kooku bu la jëndalul jesner ku la koy jëndal kooku bu la jëndalul daal ku la koy jëndal kooku bu la solalul sëfa ku la koy solal ku ma ñeewul sa aaw duma dugg ci yow man bandi géwél laa wax de ku ma ñeewul sa aaw duma dugg ci yow ndax nag tubar fa kàlla ab sëy dangay ñee aaw ko nga dugg ci moom waaye nag taar kàlla jeeg jaa ngi toog ci toogukaay bi sëy ci sëyukaay bi rek ci régukaay bi mel ni sama jeeg ba faat ñaa séeri papa gajaga borom Amérique kooku daa toog ne damay sëy ak njëkk yi sëy ak goro yi toog riig ala baadoo la du ala finti kenn néew ko ali toog nag ànd ak jëkkëram ci fukki at ak ñett puusul paasul sëriñ tulu fara bu amee naqar woon na ko pap gajaga nee na yow la nopp yow la aimé yow la bëgg keneen ku mu jël dañ ko koo sarax sama jeeg bi la nopp ñanga te pap sax nee na du takk ne du jël ñanga doy nga aawa doy nga ñaareel nee du takk tarkal la yaayi mama aana sama jeeg bi séeri nday gajaga séeri kumba caat fatti lan laaw la cet ak xel séeri libee borom Maroc laaw la cet séeri ki ne yaayi nday jaañ séeri abi jéeg bi toog rek nag sëy normalement jéeg bi nga xamante ne laaw la cet puusul paasul ñanga war ngaa woo jéeg ji ci pet conseil leen sëyukaay ñu mën a sëy sama waa ji borom frigo yi lay sëyee jesner yi lay sëyee sëfa yi lay sëyee
or bi lay sëyee ngalam bi lay sëyee jël nday ga jega suñu nday jooju def ko taaw doo def te tàgguwoo ko doo wax te tàgguwoo ko doo jëf te tàgguwoo ko jeeg mooy defar këram waaye yal nañ yàlla musal ci jeeg bi nga xamante ne day dëbb këram jeeg bi nga xamante ne tubaar fa kàlla sëyul bàyyiwut yal nañ ci yàlla musal waaye nag xale yi dañoo bëgg a toog rëkk am kay toog sëy te yàlla tax waaye it góor day ma yor jigéen ni sama sang bi bajaan séeri bébé faa ñaareel bu validé bi ñaareel bi jëkkëram nopp ñaareel bi jëkkëram teg place ñaareel bi jëkkëram xam mooy kan sama doom ji sëyal ba dee public bi nee nañ dangay seet si damaa bëgg nga seey si ndax ndey joo am dafa sëy tubaar fa kàlla sama doom ji aan ma yorok mbay bajaan jël la bëgg la ngay xale sama sang bi wàll si gang jagati mag saasu mi ci paaraar may sa seega koddu njaay koy jëkkëram mu jël ko no mu nangoo waaye sama doom ji ku muy jabaram nga jël bébé faa ku la takk nga nangu waaye ku la nopp nga sëy sa ndey dafa sëy fukki at ak ñett lañ ko dénk sa baay puusul paasul toogu rëy di sëy te yàlla tax kon sama jéeg pourquoi ça doo sëy xoqatal bu mu la teree sëy ku ma déglu lu neex de te daal yi laay wax te lu ma wax dama ci jaaraat sama doom ji fatti lan nga mën sa bés jongo ma bëgg sa bopp toog sëy te yàlla tax bajaan bu la dumaa sax na nga sëy bu la saagaa na nga sëy lu mu la def na nga sëy sama doom ji ndax nag ki la jël day jëkkër ki la jël day sang ki la day jël day jàmbaar ki la jël day garmi sama doom ji nga sëy ci sëyukaay bi toog ci toogukaay bi muñ ba muñ jotee jéggi sëy leen góor koo téye ko yomb na ankay néeg dañ koy sañseel néeg ni ngay sañsee sa yaram noonu ngay sañsee sa néeg def loo xamante ne tubaar fa kàlla jeeg ji di la bàyyi xel buñ la séenee laaw la cat ne jeeg baa ngi di doog a ñëw ndax nag bokk diggu tool taxut a yebu dàgg nga neel néegu yaay te maa la man kenn du ko wax ku nekk xam nga ki la man danga ko dul nangu pourquoi jeeg ji mënoo leen a téye seen jëkkër yi téye góor yomb na góor amul lu dul biiram amul lu dul wax ju neex amul lu dul sagal ko amul lu dul siggil ko amul lu dul kàddoom ci biir këram mais góor gu am kàddu ci biir këram tubaar fa kàlla kàddu bu ko amee ci biir këram lan moo ko ci dese toogal nga toog bàyyil nga bàyyil jàppal nga jàpp defal nga def loolu la góor am ci biir këram kon soo ko xañee rey nga ko kon nag damaa bëgg jeeg ji ñi nekk ci sëyukaay yi ñi toog ci sëyukaay yi ñi bëgg seen jëkkër toog sëy muñ te yàlla rekk tax te xam ne nag ku ñulug sa jëkkër di nga yekk sa doom ku ñulug sa jëkkër rek yekk sa doom jeeg ji may profité ne leen sëy leen ngir seeni doom jeeg bu sëy fukki at ak ñett mbaa nga sëy ñaar fukki at li la dese nga dégg njaag nangul bu ko yàlla rekk nangoo bareetul te boo génnee ci fukki at ak ñaar génne ci fukki at ak ñett li ci des bu nu fis la tubaar fa kàlla ngeen toog sëy muñ toog sëy gérer te jàpp te xam ne àdduna amul solo man de li may conseil sama bopp rek laay conseil jigéen ñi góor danga koy nax góor danga koy neexal góor danga koy benge góor danga koy bégal ba fu mu mënti toog xelam xolam xalaatam lépp ci yow lay nekk góor ñi naqariw ñoo yor naqariw ñoo téye mais am na ci ñoo xam ne nag nga ji tojul seen bopp am na ci ñoo xam ne duñ dégg am na góor ñoo xamante ne duñ dégg lenn rek mooy tax ñu dégg nga ba dem bàyyi leen seeti leneen mooy tax ñu dégg à part de loolu nga tojul seen bopp mel ni sama rakk ji aji faal jéeg bi sëy ci sëyukaay bi toog ci toogukaay bi rek ci réegukaay bi aji jàmbaar nga gaynde nga sëykat nga jey ne ba wane sa yaay wiyelaaye sa baay sama rakk ji bari valeur sama rakk ji bari jom sama rakk ji bari personnalité ki nga xamante ne tubaar fa kàlla lu dul sëy sëye ko ko gënal lu mu am ci àdduna sëye ko ko gënal soutenir na goroom soutenir na njëkkeem soutenir na jëkkëram sama rakk ji yow dangay am jàmm kenn du la xañ jàmm jàmbaar nga yaa ngi ci jesneeri ci sa jëkkër jàmbaar nga yaa ngi ci mashallah fa tubaari kàlla togg gu neex gi yaa ngi ci wax ju neex ji yaa ngi ci yàkkale bi amal jàmm may conseil nag sama mbokku jigéen yi ne leen sëy benn neexul amul sëy bu neex de lenn de mooy neexal sa sëy ndigal feeg yaa ngi ci ndigal di ko jàpp feeg yaa ngi dégg li la sa borom kër di wax feeg yaa ngi jàppale sa borom kër feeg yaa ngi soutenir sa borom kër dangay am li nga bëgg wante bu sa jëkkër waxee nga ne ko lii laay def sa jëkkër wax nga ne ko lii laay dund
pourquoi moom mi góor taq la def ci yow ñeent ak tranché indi la ci këram déggaloo ko mu lay déggal day dem xool xale bu rafet xale bu jongoma xale bu bëgg a sëy xale bu bëgg a toog xale bu bëgg a muñ jël ko takk ko indi ko ci kër gi ñu ne dafa jeng. pourquoi jeng bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am jeng amul fi ngay dunde ngay toog diw dafa jeng lan mooy jeng mais yaa ngi ci biir kër gi bu la sa jëkkër ne benn nga ne ko fukk bu la sa jëkkër ne ñaar nga ne ko ñaar fukk doo def tàggu ko doo wax tàggu ko li la neex li la sentir ngay def mu takk xale bu ndaw 18 ans mu ñëw ci biir kër gi balaa dem ne ko paa balaa wax ne ko paa balaa sangu ne ko paa balaa dund ne ko paa mais pourquoi dañ ko jox bopp seen xol yi di ci dagg seen xol yi di ci bon xoolal jëkkër da nga koy déggal mu sagal la jëkkër da nga koy déggal mu soutenir la jëkkër da nga koy déggal mu xam yaay kan diw dafa jeng diw la gën a nopp gën ta nopp diw da ko gën a déggal gën a bëgg biiram gën koo mën a toppatoo ndax nag boo demee ba déggal sa borom kër bu ne laa defal nga def bu ne laa bàyyil nga bàyyi ku jëkk góor amul lu dul baat te boo ko xañee baatam ci biir këram ray nga ko léegi na nga xañ ko baat ci biir këram xale ñëw toog rëkk 18 ans di def li ko neex di wax li ko neex di dox ci li ko neex bëgg li ko neex nga ne dafa jeng jeng neex na xale yi seen jëkkër féetewoo ñu ne dañoo jeng nag laa leen di wax bu leen tegg seen loxo fi ngeen ko teg foofoo baax di leen rëkk lu rafet di sañseel seen néeg dañ koy sañseel xeeñ lu neex jege sa di kër mu sentir la tubaar fa kàlla nga dund no stress tegoo sa bopp stress doo ma teg stress man damay dund no stress man kenn du ma teg stress te saa bu ma xëyee damay kontaan saa bu ma xëyee damay bég parce que ki lay teg stress ma nga bëgg loo xamante ne amu ko te yaa ngi koy am ki la bañ noonu ak yow bu sañoon da lay yërëm bu sañoon chaque jour nga wax ko soxla sa soxla mu faj ko bu sañoon chaque jour mu naan la xaar ma nga toog di ko xaar pourquoi duma ko def duma xaar benn jeeg may xaar duma toog di maral benn jeeg duma toog naan benn jeeg lu may def di la laaj pour lan yow yaa may laaj yow yaa may xaar yaa naan ma lu may def yaa naan ma lu may wax chaque jour dama lay jiitu nga topp sama ginnaaw dama lay jiitu nga topp sama ginnaaw mais du ma jiitu benn jeeg du ma jiitu ma topp sa ginnaaw pour lan parce que damay dégg mag yi naan ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fi ngay toog wante néeg bu lëndëm boo ci duggee boo làmbatoo di nga xam fa ngay toog mën ngaa dugg ci néeg bu leer sax te boo newul jàq xepp say bët doo xam fa ngay toog pour lan damay dugg ci néeg bu lëndëm làmbatu toog fas yéenee nag làmbatu sama làmb ba ne ko taaj toog xam fi ma ne wante ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fa ngay toog na nga def ba dugg ci néeg bu lëndëm ba toog su ma defee noonu ba duggee ci néeg bu lëndëm bi damay toog benn jeeg du ma diriger benn jeeg du ne ma fii ngay jaar benn jeeg du ne ma lii ngay def du ma nangu njëkke bu ma sonal nag du ma nangu goro bu ma sonal du ma nangu jarbaatu jëkkër bu ma tëttiire du ma ko def xam nga lu may sekk ak yéen dagg piis yu rafet jox leen ngeen sañse togg lu neex ngeen lekk fóotal leen paase leen dëkk ak yéen ci jàmm waa lii tax xale yi di rëkk appartement lii moo tax xale yi di rëkk appartement ci seen biir kër yi parce que njëkke yi sonal na leen goro yi sonal nañ leen jarbaatu jëkkër yi mayu ñu leen jàmm yow daal bu la sa jëkkër nobee yaay noonu bu la sa jëkkër nobee bëgg la teg la place yaay noonu mais ñi la jege woon sax ak ñi nga dëkkaloon sax ak ñi la bëggoon sax dangay doon seen noonu xam nga lu ñu bëgg kuy tottiree nit kuy sonal nit ngay jooy guddi di jooy bëccëg pourquoi jooy lan mooy jooy maa jooyalul benn góor man Bandi Gueweul góor moo may topp di jooy góor moo may topp di soutenir di souffrir mais pour man noonu lii nga laay dund non stress kenn du ma ko teg xalaatuma loolu kuy dund kenn xamula boo deewee kenn du la jooy te dëgg du romb 30 ans kenn du nàmp sow di gàll bi neegar pour lan du ma ko defal kenn damay toog resté sëyte yàlla tax nga jox ma li ma moom respecté ma fonk ma xam man maay kan ma respecté la fonk la jox la li nga moom à part de loolu mënul nekk ñu xool nu ñuy def fi guro jeexul say weesul fekk guro jeexul say weesul jege gaar bu doon taxi ami gan chef de gare dina bari gan jege gaar rek bu doon taxa amu gan chef de gare ba day doyal ay gan ndaxte ku wàcc xam nga fa nga jom lan mooy wax ji mais xale bi ñëw na di sëy nga ne ko doo ko fi sëy
xale bi ñëw na toog nga ne ko doo ko fi rëkke xale bi ñëw na toog soutenir jëkkëram tarkalla jëkkëram teg ko place am nga ne ko du fi amee sëyoo bàyyi woo ko sëy pour lan lan mooy kaa bi lan mooy wax ji lan mooy fee bi may leen ñu jàmm bàyyi seen jabaru càmmeñ ñi sëy toog may leen ñu jàmm bàyyi seen jabaru càmmeñ ñi dund no stress mais nag bala ngeen a am lu leen neex da ngeen a teg seen jabaru càmmeñ ñi stress bala ngeen a am lu leen neex da ngeen leen a tottiré bala ngeen a am lu leen neex da ngeen leen a sonal pour lan du ma ko nangu damaa ñëw pour sëy te yàlla tax di togg ci mbana di yàq ci boole def leen neex wax la li nga neex teg ci di la bëgg loo bëgg lan nga bëgg wala xamoo loolu xamoo balay sa néeg xamoo fóot say darab xamoo jox la nga lekk lu neex xamoo fuddan la xamoo toog naan la yaay lan nga bëgg iraak duma ko def ak benn goro duma ko def ak benn goro li ma sekk goro yi fóotal la paaseel la takkal la palin solal la jees neen jox la yàpp nga lekk ba suur ma fuddan la bu ma bëgg bu ma topp bu ma faale maa bëgg sa doom man maa la bëgg man maa lay topp man maa la faale lépp day leer dëgg neexul mais pourquoi xale yi toog parce que xale yi ñu ngi naan xale yi ñaari weer ñetti weer ñu say tas lan moo tax duñu tas lan moo tax duñu tas mais ñi ci am fulla ñépp nag képp koo xamante ne am nga ci fulla rek boo amee sa jabar rek nga ko appartement mu toog sëy doo nangu yaay ju la ko tasal doo nangu rakk ju la ko tasal doo nangu mag ju la ko tasal ndax dañoo toog seeni sëy ko ba tas ko bëgg a ñëw tas sa jabar pour lan nga koy nangu du ma ko def sëyoo sa sëy bëgg a tas sama sëy dama koy bañ li ma warloog yow nag dinaa ko def muy njëkkee ak goro dinaa la jox respect maa nopp sa càmmeñ dinaa la jox li nga moom maa bëgg sa càmmeñ dinaa la teg sa place maa bëgg sa càmmeñ mais man muy sa jéeg bàyyi sama kër yaay ñëw sa kër toog di sëy di muñ jox ma li ma moom mu mën a nekk ak yow soo ma ko joxul du ma mën a nekk ak yow xale yi rek appartement toog am jàmm ak seeni jëkkër ngeen bëgg leen buñ toogee ci biir kër gi xëy di bale xëy di raxas xëy di fomp jéeg ba xëy gàddu saagam liggéey rek la jesneer nga ni moo baax ah ki lay baleel sa ëtt nag baaxul ki lay raxasal say duus baaxut kiy togg lu neex di la jox baaxut ah ki baax mooy ki am salaire ki baax mooy kiy rëkk jesneer yi ki baax mooy kiy rëkk palinu oor yi ki baax mooy kiy rëkk tufe bi pourquoi baax mais ana ki fàtte woon di lay kër gi ci suuf si ana ki nga fàtte woon mi bale mbaaru xarma ana ki nga fàtte woon di fóot ba 6 heures ci ngoon ana ki nga xamante ne woon moom ak jëkkëram téeméer lañ doon dépassé wu mu toog di ko muñ ba junni fekk ko fa nga ne ko doo fi lekkee junni bi pour lan ba sa jëkkër amul dara nga toog ci biir kër gi di ko muñ di woo sa yaay téléphone doo bëgg ku la xamal nga toog muñ ko fa tey sa jëkkër étage yi taxaw na 4x4 ci buntu kër gi xale yi teg ko féete ko jox ko bopp yow mi nekkoon ci biir kër gi di sonn doonatoo fa dara amatoo fa sax place amatoo fa sax parole loo wax day doon coow loo wax ay lay doon parce que ngir lan sa doole bariwul màgg léegoo amoo sa jëkkër dem takki xale bu ndaw mu yor salaire am di xëy di liggéey nga ne moom moo baax ana mbaax ga lan mooy mbaax gi bàyyi leen ni ngeen mel tey fàttaliku démb as gor dëgg day fàttaliku démb ku fàtte démb ku ne baaxoo sunu yaay yi dañ doon sëy di bojj di soq di wal di fóotaan képp ku la wax la si yaayam daj ci sëyam ci kër baayam nga tëgg sa gémmiñ waaye nag layoo bi jeeg la bu doom yi màggee atte leen sama yaay gi ndeene sàmba maam góor ndeene mi ci mbul ndeene mi ci seeseen ali giran jaaji ma jaan ja boom ca njaasaan yaayi antax yaayi laat fatti lan yaayi ami gambia séeri abu jàllo yaayi may caat sama yaay ji nag yaa ñu fàqal kër gi mu rib doom yow yaa ñu fàqal kër gi ba fu nu neex jaar parce que Seydina Muhammad yaa sëy ak suñu baay ba fukki at ak ñett sama yaay ji puusoo paasoo di xiif di ko muñ di mar di ko muñ di rafet di ko muñ yaay newoon naa la bu doom màggee nga sol koket gàddu sa saak géwél yee mën a taasu géwél yee mën a way damaa dem xew barki démb matul une semaine yaay xale bu góor bi doon jaay banaana ñu xeeb ko
kenn boolewu ko ci dara ñàkkal ko fayda kenn boolewu ko ci dara doomam ne jàkk yaayam xool ko ci biir nagu bëtam ne ko yaay sa coono maa koy teggi am fulla am fayda gëm boppam jàng génn tukki étageal yaayam tabaxal ko kër gu rafet dugal fa yaayam mu am goroom mu ñëw di ko taral si ay waaye ki fekkee dem ba nee xam xal sama yaay ne bërit ne ko ba ngay jaay banaana dof lan la tegoon waaye bi ngay root ci biir kër gi dof lañ la tegoon sa sër bu gàtt ba ak sa buddi ngàll ba moo fi indi tey garamb bu jesneer yi garamb bu VIP yi ba nga mën koo sol ne ko tubaar fa kàll ba ngay saaf ci mbedd mi gerte ñu lay topp di la reetaan moom lan la faye tey étage bi ndax yaa ko fi xaar ne la ba ngay toog ci biir kër gii di rootaane yenu sa paan ba woddoo sa sër bu gàtt ba ak sa óoba boo génnee nit ñi di la tex-texee ngay jël sa dàll ya di ko roof moo la faye tey 4x4 bi kon lan la ku muñ di nga mës a muñ ku muñ di nga mës a muñ barki sëriñ Fallu Mbàkke lu waay muñ mu jeex bu sa doom màggee bëgg a am jom ne la jàkk xool la ci biiri bët xool li sama yaay doon daj faw nga baax sama yaay lii la sonn sama kër baay te añ bi maa ko war a añ sama yaay togg na ba yàkkal ma damay séddale dënale samay bool et boo dee am jom di nga dënale say bool sa yaay jaay na pataas sa yaay jaay na fataaya sa yaay jaay na akara sa yaay jaay na lu ne ngir bañ ku la yab jënd ay fourniture école jox la jënd ay mbubb jox la day takk biiram jox la nga ndékki takk biiram jox la nga añ takk biiram jox la nga reer waay ne leen jàkk seen yaay yi waay ne leen xeppet seen bët yi xool seen waajur yi waay yi xam ne suñu yaay yi sonn nañ te ñoo leen war a dimbal parce que Cheikhul Abdul Karim doom ji ci xool sa yaay li muy dund billaay boo góorgóorloo da ngay baax soo góorgóorloo da ngay baax mel na ni sama taawam ndey bi yaay àll taaw ki toog say muñ faawu doom taral la jesneer ci jëkkër piis bu rafet ci jëkkër daal yu rafet ci jëkkër nga toog muñ gérer pourquoi yàlla du la fay sa xol ndax lan yàlla du la togal ci donkaasi gi yërëm sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm damay dégg daal yi tey dégg daal yi démb dégg daal yi barki démb sama yaay ba muy tuuti la wàccoon sama kër baay toog ci digg ba ca tàngoor wa ca mettit wax ku mu ko jaayanteeloon man pourquoi la mu jaayanteeloon du ma xeppi samay bët avancé dëkk bal bi puus nit ñi jàll xam ne moo ma ko liggéeyal dama koy jël loolu laay def man bandi géwél li sama yaay liggéeyoon ci naaj wax la sama yaay bojju la sama yaay root doom ju mu jur dala koo defal pourquoi du ma xëtti jàll ne lii dama cee am sama wàll dama koy jëli du ma xaar kenn damay jëli li ma moom sama yaay dañuy toog muy wax baat bu am solo danaan doom yi ma jur ku ci góorgóorlu dangay baax ndax dama koo sëy ak seen baay sëy bu njëkk ba dangay gis goro bu bokk ak goro jëkkëram yaayu jëkkëram ci néeg ngay sama goro jur sama jëkkër nu bokk benn néeg doxale paravas suñ diggante loolu ban xale ko sëyati ban xale moo ko muñati ban xale moo ko defati amul de pourquoi tooguñu sëy pourquoi tooguñu muñ pourquoi tooguñu xool la suñu yaay gi doon taj ñu def ko wante njëkk yi nee nañ la doo ko fi tooge goro yi nee nañ la duñ la may jàmm suñu càmmeñ nopp na la faaw nu teg la stress damay tëgal di la romb di dagg sa xol te doo ci man naada duma xuloo duma xeex duma la wax lu la naqari duma ko def wante maa moom sama bopp dinaa sentir lu rafet di ko def te fu ma ne sa doom fa la koy teg parce que damaa nopp ah pourquoi nga bañ mu nopp ma dangaa xam lu tax sa doom nopp ma dangaa xam lu tax sa doom bëgg ma dangaa xam lu tax sa doom sentir ma may naa ko baat ci këram jox naa ko mu lekk jox ko mu naan solal naa ko lu correct di ko wax ju neex ci ay noppam waaye lu tax du ma bëgg su ma def loo ma def su ma teree ma bàyyi nga ne du ma bëgg daf may bëgg force parce que nag li mu bëgg laa koy defal te li mu bëgg a dégg ci ay noppam rek laa koy wax li mu bëgg a lekk lay lekk li mu bëgg a naan lay naan te li mu bëgg a dund laa koy defal
mais pourquoi du ma bëgg say doom nañ xool ni ma def ñu def neen moom seen jëkkër say doom nañu xool li ma dund nu dund ko moom seen jëkkër pourquoi man waruma moom sama jëkkër ndax say doom moomuñu seen jëkkër déedéet danga may woo ci ruq ma wax la ni ma sëyee nga woo ma ci ruq ma wax la ni ma defee nga woo ma ci ruq ma wax la ni ma moomee sama jëkkër nga woo ma ci ruq ma wax la ni ma tooge boo ko defee moom sa jëkkër jag ji ku ma déglu lu neex am kay waaye man maa ngi toog maa ngi sëy du ma dem sama jëkkër xam fi ma dem du ma jóg sama jëkkër xam li may doxe du ma dugg mu xam fi ma ne su ma woowee dama ko faale su ma ko nee benn ci biir kër gi ma ne ko fukk mais kooku nan la may mayee jàmm moom mais mu ñëw indi sama moroom ci biir kër gi mu déggal ko muñal ko soutenir ko di dem di ko tàggu bu ne koo toogal mu toog bu ne koo defal mu def bu ne koo lekkal mu lekk bu ne koo bu lekk mu togg a xiifam waa léegi lu tax du ko jox bopp léegi lu tax du ko bëgg lan mooy kaa bi lan mooy kaa bi laa bëgg a xam sama gars yi mu bëgg rek ngeen toog muñ sëy te xam ne benn sëy neexut du kenn ku neex le nag xam nga luy neexub sëy gën a muus ak gën a yeewu boo joteeg sa jëkkër ci biir néeg bu subaa bu ko kenn xam bu subaa bu ko kenn dégg nan dugg ci biir néeg bi xuloo nañ dugg ci biir néeg bi xeex waaye bu ñu génnee ci biti nañ dund fair play kenn du xam xuloo naa kenn du xam xeex naa su ma duggaatee sama biir néeg la ma war a faj ma faj ko kenn du ma arrangé ak sama jëkkër kenn du ma àtteeg sama jëkkër ku miin say wax yab la ku miin sa àtte du la respecté te ku miin sa jëfin jéppi la du ma egg ak yow foo may jéppee nag du ma egg ak yow nag foo may yabe du ma yegg ak yow foo ma dul respecté maa ngi sëy ci sëyukaay bi toog ci toogukaay bi muñ ci muñukaay bi nañu defante loolu la saf ci biir néeg bi bu ñu génnee dund fair play bëgguma jëkkër juy mere jabaram di mën a fesew bëgguma jabar juy mere jëkkëram génn ci ëtt bi xamal nit ñi ne leen sama jëkkër dama koo mere wala dama doon xuloog moom pour lan nga nekk ak sa wujju pecceer go ci biir kër gi ma soo koo aate nekk ak sa wujju pecceer go ci biir kër gi ma soo koo dégg nekk ak sa wujju pecceer go ci biir kër gi ma suñu ko ne noppi te yow saa buñ xëyee atte la saa buñ xëyee wax la li la mitti saa buñ xëyee nga xam li mitti sa xol duma ko def defuma ko waxuma ko damay xool li neex ci xolam ma koy def di xool li mu bëgg ma di ko wax di xool fi mu bëgg ma teg fa sama tànk ma di ko fa teg ku ko sàlloo moom sa jëkkër ñett yi may jox jéeg ji ku ko sàlloor moom sa jëkkër jox mu lekk ba mu suuf may ko kàddu ci biir këram lu mu wax nga tàgg ko su la teree nga bàyyi essayé leen ko seet góor amul dul biiram saabu biiram feesee mu lekk ba suur naan ba maan di dégg lu neex ci noppam nga koy wax lu neex ci noppam muy dund lu neex foo ko teg mu tegu fa te foo ko toogloo mu toog fa xaar la waa góor gu amul jàmm ci biir këram du ko wuti ci mbedd mi góor ñi dañuy teel a wàcc di taxawaalu ci mbedd mi di taxawaalu ba 23h bu nu ñëwee sangu nañ tëdd nañ loo leen jox ñu suur lekk mënta ànd ak wax ju bari lekk mënta ànd ak xuloo lekk mënta ànd ak jox ma lekk mënta ànd ak lii bokk nga fi bàyyi woon matul lekk mënta ànd ak waaw li nga ma joxoon matul xale yi xoole nañ ba nelaw kaye yi bëggi pourquoi sa jëkkër bàyyi lu la dépasse nga togg lu neex mu ñëw nga bëggal ko pa tey de dama ne naa changer plat tey de dama ne naa la daggal fruit tey de dama ne naa la defal lii tey naa la defal laa xolam naay bu yàkkamtee wàcc daw ñëw ci biir kër gi pa nangam kaf reetaan dóor dàq bi dàqante bi këf yëfa mu dàq la day dundal xol day dund wante sa jëkkër ñëw nga xool géej mu xool géej ku nekk sëgg ci sa téléphone naan nii kaj kañ ngeen di juboo kañ ngeen di déggoo kañ ngeen di mën a ne parce que seen diggante du ma sa neex say complice la jeeg ji ki la gën a nangu moo la gën a neex sëy ki la gën a rëy moo gën a am ay problème jeeg day nangu luñ la tegoo ko luñ la sas jëlal luñ la def nangul luñ la wax baax na ki la fi indi xam na yaay kan respecté na la keneen ku la faalewul looy mer si ku ma takk am nga problème bandi géwél ku ko jël jabar parce que Sëriñ Fallu am nga problème du la laaj bu amee bokk ak yow du la sonal
di la jox nga lekk ba suur teg ci nag loo wax ma ni waaw looy bëgg a wax ma ni waaw looy waaj a wax ma ni waaw dund ak yow no stress loolu ku ko am di nga xuloo ñaaray xuloo di soo indee safara may indi galaas nga indi safara may indi galaas nga indi coow ma seddal nga tëriiral kër gi ma ne pat gor su ne gor nga bu yàggee pat jooju dina la may ndam nangu nag dafa jël ciru bañ nangu mu ne dafa jël ciru bañ te nag waxuma ko olof yee ko wax layoo bi jeeg bu doom yi màggee àtte leen nan la leen di doom yi di àttee ci nangu ba ci nangu ba la leen di jeeg gi di àttee doom ju ndeyam nangu bu la rombee nga xam ko doom ji bañoon bu la ndeyam bu la rombee nga xam ko sama mbokku jigéen ñi nag laay waxal de ak jeeg ju ndaw ji sëy nangu laa leen sans barki sëñ Fallou jeeg bu ci nangu bu sa doom màggee nga bég jeeg bu ci nangu bu sa doom màggee fajal say ronkoñ jeeg bu ci nangu bu say doom màggee nga am boo nee waaw nu déglu la liggéeyu ndey boutique liggéeyu ndey boutique ku réglé perte laajal sa ndey nu mu sëyee ku réglé perte rek laajal sa ndey nu mu sëyee sa kër baay wante nii ma la ko waxee boo ko defee noonu bu sa doom réglé am bénéfice te bu amee bénéfice yow ndeyam nga am bénéfice ndax nag ndey mooy gàllaaju doom waaye doom mooy avenir u ndeyu ëllëg soo amee doom boo feebaree mu nekk ak yow soo xeexee mu nekk ak yow boo xuloo mu nekk ak yow bu la ñëpp bàyyee nga des ak sa doom bu la ñëpp bàyyee nga des ak sa doom mu lay delloo si di la soutenir di la jàppale pourquoi ñun suñu doom yi nekk ay ndaw duñu leen defal li ñu bëgg teg leen ci condition bu subaa ñu teg seen bopp ñoom ci condition mais xale bi nekk ci mbedd mi nga bàyyi ko fa doo xool ban heure lay tëdd doo xool fu mu nekk doo xool lan lay dox bu subaa lu mu la indil xamal ne yaa ko teg sa bopp xamal ne yaa ko teg sa bopp de sama mbokku jigéen ñi nag tey bandi géwél lii la leen indiloon ci kër yi ci goro yi ak njëkke yi bëgg ngeen defe ko ni ma leen ko waxee sëy ni ma leen ko sëyloowee ba xam du ngeen ci am ndamal jeeg képp ku ko ci def di nga am ndamal jeeg te képp ku ko ci def di nga ma woo na fruit bi jàllaañoo na darab yi set na kër gi xeeñ neex na lépp impact loo bëgg danga koy am lu bëgg danga koy am te sàlloo pat bu sa jëkkër waxee neel pat dangay gis ku jëkkëram ànd ak ay nitam sax ànd ak ay xaritam ne ci biir këram di dosé di ko woo mais bu yuuxoo jëkkëram marki sëñ Fallu Mbàkke ña mu nekkaloon dañ koy xeeb koo toroxal sa jëkkër ni nga toroxale sa jëkkër ci ay moromam jàppal ne sa jabaru doom dina ko toroxale sa doom ci ay moromam ndax ku leble fayu nag ku leble di nga fayu li nga leble rek lañ lay fay kenn du nàmp sow di gàll bi neegaar te kenn gis pom di yëy neew kon nag li nga leble rek lañ lay fay moo tax ñu ne layoo bu jéeg bu doom yi màggee àtte leen layoo naag jéeg ja ba yey leen sama yaay gi ndeene sàmba yey nga jéeg ji ci sa sëyukaay yi ci sa muñukaay yi ci sa toogukaay ci sa nangu ga ci déggal sunu baay ba ci sa mën a muñ ga ci sa yar bi ci sa dal gi ci sa teey gi ñi la xamul sax dana naan ñun juróoñu ndax ni nga mel ni nga yaroo ni nga dale ni nga teye ni nga bëggee lu rafet doo fekke lu ñaaw yàlla nga gudd fan ndeyne sàmba maam góor ndeyne mi ci mbul ndeyne mi ci seeseen aali giran jaaji ma jaan boom ca njaasaan yàlla nga gudd fan yàlla nga toog ba biye màkka yi di ñëw yàlla nga toog ba terrain yi di ñëw yàlla nga toog ba noppal noflaay gi di ñëw sama yaay ji ndax nag sonn nga ko daj nga ko sëyal nga ko sunu baay ba muñal nga ko barke sëñ Fallou doom ji nga jur ak ji nga jurul kenn xàmmeewu ko sama yaay ji koo gis jur nga ko koo gis jàpp nga ko koo gis soutenir nga ko koo gis fonk nga ko moo tax sa doom fu mu dem day xàppi nice du sonn jërëjëf maa ngi bëggee ñëpp ñu ma doon seetaan di gërëm képp ku ma doon seetaan di leen wax ne leen tey émission li ci ngéwél gi nag damaa indiwuma bongo maan indiwuma tamakat bandi géwél kese moo toog ci plateau bi ngir yeddaat jéeg gi ndax liñ may kalaame jéeg gi bari na liñ may boole jéeg gi bari na te bëgguma defet bëgguma jéeg bu am defet
bëgguma jeeg boo xamante ne dangay am defet bëgguma jeeg bu am defet moo tax ma conseil leen lii di leen xamal nag ne leen waxtaan bi dama koy dagg beneen jeudi beneen émission ma invité ñaari jeeg ñu toog ak bandi géwél ñuy ñett ñu conseil leen ci seen sëyukaay parce que c'est normal bongo yi neex na tama yi neex na sabar yi neex na waaye di conseil jeeg ji tamit dafa baax di conseil suñu càmmeñ yi di dafa baax di leen wax ne leen beneen jeudi beneen émission beneen artiste toog ñu waxtaan tubaar fekkal la may nuyu sama jeeg ba Adja ñang ma saw ak Malick ki toog ci sëyukaayam ki réegu kaayam ki sëy ba sëy jotee ki sëy goro sëy ak njëkke maa ngi koy bëggee di ko ziar di nuyu caama yëngal gësëm sama waa ji borom sama dollar di nuyu tubaar fakkal la ah macha allah laaw la cat maa ngi bëggee njéeme jóob borom kees ajaratu doy neex la sa yaay tudd waaye nag du jóob la sa baay tudd séri mbay kase aawo bi réeg yaay sëriñ Babacar ak Mouhamed mbokkum ndeyum ummi jóob yaay baara mi ñuy jooy sama waa ji tarkal la jóoba jubba kenn du yow nan la bàyyi xel sa yaay di daan dimbali jaam ñi nan la bàyyi xel séri mbay kase xool ba mu neex la mu defee ci xolam xool la ba mu neex la ne na njéeme jóob yow laa nopp bul fëgg sa dënn bul gaaw ne man nag lii lépp yaay ko waral jóob liggéeyu ndey pikir la ci doom doos bi yegg si na seen yaay doy caam dafa sëy seen yaay doy neex dafa muñ seen yaay dafa sëyal seen baay ba duut jóob kenn du leen yërëm te fu ngeen taxaw ne dama ne ñépp leen di bàyyi xel di leen déglu seen ndey jàkku sëy di leen wax beneen jeudi beneen émission allez bye bye